Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko fu mu toog di la bàkk di la way ni géwél Ousmane Sonko fu mu toog da lay bàkk di la way ni géwél barki Demba Ndiaye ci mujj bi mu demee Mbàkke yow la ubbee bi mu demee Mbàkke yow la ubbee donc bu ñu bett bu ñu rusloo bugguñu nga rusloo ñu Ousmane Sonko ni mu la ko waxee loolay dëgg état du faible état dafa war a dëgër këcc état warta faible même que ni ngay doxalee bëgg nañ ko d'accord waaye état warta faible état da nga war a jël say responsabilité mais yow fu mu toll nii li ngay protéger mooy man de bëgg naa nekk président ba pare duma tëj kenn bugguma benn doomu aadama dee si sama nguur loolu mënta nekk c'est pas possible ça n'existe pas dans la vie il faut nga xam loolu Bassirou Diomaye Faye ça n'existe pas ndax Ousmane Sonko premier ministre la dañ ko war a protéger dañ ko war a aar même que mon chef de parti waaye dañ ko war a aar waaye dañ ko war a protéger bi mu dalee def caravane ba tey ñu ngi attaqué ay njoñom tey foofu nga waroon a def lépp mais man mii de ah kii de li muy xeex nii de man maa tax mu koy xeex gis nga bu dee seen su Ousmane Sonko rek day bàyyi ba nga pare sa mandat mu door a ñëw nag ñun ñëpp ñu ànd votel ko waaye defu ko li Ousmane Sonko di rey boppam nii yëpp pour am assemblée bi pour yow nga mën a gouverner normal parce que xam na ne bu desee si yow kese ñii dañ lay lekk ñii dañ lay rey moo tax mu encaissé lépp Ousmane Sonko ñu ngi koy saaga Ousmane Sonko ñu ngi koy xas Ousmane Sonko ñu ngi wax yaayam di n'importe quoi ay jigéen sax yu ñàkk jëm dañuy saaga sax ba saaga yaayam ay góor yi ñàkk jëm dañuy saaga ba saaga yaayam tey li muy def yëpp dara waralu ko pour rien que rek yow nga gouverner normal loolu la waral mu jël responsabilité am di def campagne am pour lan Bassirou Diomaye Faye gouverner mu doxal Sénégal bu ko neexoon mu ne man damay toog xaar ba assemblée bi lépp jeex Bassirou Diomaye Faye lépp jeex man ma door a ñëw nag def sama campagne def sama lépp lu ma yàlla may ma jël waaye defu ko kon yow waroon nangu nag Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko di la gën a gore tey fu mu tal nii aar bi ñu koy aar dañuy aar suñu premier ministre waaye di question dañ koy aar pour parti bi mu bokk déedéet dañ koy aar en tant que premier ministre du Sénégal ndax tey ministre de la justice bi Ousmane Sonko moo leen jiite mais tey doxalul noonu dafa ne carrément man ñëw ma wax ak yéen en tant que ministre dama ñëw wax ak yéen en tant que chef de parti donc jël leen seen responsabilité moo tax ma naan sénégalais ñii dañoo yéex jël leen seen responsabilité yéen sénégalais yi ñii seen mbir dafa yéex parce que président bi moom dara intéressé ko jamono ji mooy dafa bëgg a am gouvernement bu set ba nga xamante ne du tëj du rey du def dara waxuñu la nga rey waxuñu la nga tëj waaye nag duñu nangu nag kuy rey suñuy dooma duñu nangu nag kuy gaañ suñu doomu sénégalais de waaye danga war a àtte dëgg ak lu mënti am ci àddina àtteel dëgg Barthélémy Dias say warul yendu kii nga xamante ne mooy Assane Diouf warta yendu tey ak xale beneen waajooj moom it warta yendu tey sinon ñun sénégalais yépp nañ jël suñu responsabilité bu kenn nekk fi naan tey dangay toog ba yenn heure yi na ñëpp génn ànd ak Ousmane Sonko ngeen dox ci mbedd mi ñu xool ba xam ndey Barthélémy Dias war a bàyyi Barthélémy Dias moo ñu gën